waaye lii problème bi est-ce que ñi nga xamante ne ñoo sosoon tarixa yi lañ doon liggéey ci tarixa yi est-ce que ñi leen desal ñu ngi liggéey loolu ci tarixa bi loolu lu ma ta leeral la dafa mel ni rek nga ubbi woon ab hôpital nga dem ba jóge fi sa doom jàngul médecine tollu hôpital nga bëri bëgg di faj ay malade du sotti loolu nag moo xew ci jamono ji da ngay gis koo xam ne ci tarixa la toog maamam ne woon fa am i taalibe maam da jóge fa taalibe yi jógul ci bàyyi ja bàyyi ja jóge fa ñooñu jébul waat te sët ba léegi loolu di dox Cheikh Moussa noonu loolu fa rek sëriñ bu mat sëriñ mooy sëriñ bi nga xamante ne xam na yoonu soobuwaay ya nee na booy soobu ci sëriñ demal jël sëriñ boo xam ne xam na yoonu soobuwaay ya nga jox ko sa bopp bu yóbbu la ci yàlla ba nga ko Cheikh Moussa de muy sëriñ boobu dafa ne képp ku ma jox sa bopp te bàyyi maag sa bopp ma la os loolu ba mu set yóbbu la ci yàlla ci benn baat muy baatu laa ilaaha illallah kon laaj bi nga laaj dugg naa si tarixa boo mën di dem la sos tarixa ba àgg ci yàlla la problème bi tey mooy taalibe bi moo xamul li ko tax a jóg mooy premier problème deuxième problème sëriñ bi nga xamante ne yaa ngi nangu jébbal te mënuloo taalibe bi dara ak ñeme yàlla ku ragal yàlla dëkk balaa ngay nangul nit jébbal war ngaa xool ndax mën nga kaa yóbbu fi mu war a yóbbu boo ko defoo te nangul jébbalam di nga leew moom keroog yow man xëy kon loolu mooy problème mu société li ma ciy teg nag mooy yoon bi am na lu ci Serigne Touba junj ci Masaalikul Jinaan nee na tasawuf am na ay sart lu ci mel ni xiif lu ci mel ni wàññi li ngay lekk lu ci mel ni wàññi say nelaw lu ci mel ni wàññi wax lu ci mel ni tëggu ci yoonu njub te sax ca loolu ay sart tasawuf la mais loolu li feeñ na rek waaye baatin bi nag dafa tumuraanke lu tumuraanke la lu tumuraanke nag boo ko bëggee xam ne ci jamono il faut nga am ak teewlu akub daal tumuraanke la Sëriñ Tuubaa wax na ko qul dafa jilu sam-sama ni jaarilo fi ma tasawuf mi xara amalo wax naa ne maa su demoon réer nañ xam-xamu tasawuf waaye réer na ñëw rëy i jaarilo bi kaw ni sabila li xadarati laahi ba xaaboo jiila réer nañ tamit nekk gi mu nekk di yóbbu jàpp ci biir yàlla bu sell waaw kon tey boo nekkee ci jamono dem ba xel nga sari xam nga ne mënul da dara nga dem ci tarixa di nga làmb aqiqa ngir ñu raxas sa ruug yóbbu la ci yàlla wax dëgg yàlla war naa mën a teewlu ba xam ndax fi nga teg fi nga jox sa jëg ndax xam na la léew boo amee njëgu saako jëm ñëw ci bitig bii amul ceeb nga bàyyi ko sa jëg da ngay sonn rek waaye nga ko jëlee ceeb léegi nag sant bi ñun de fi ñu Cheikh Moussa jaarale méngoo ak ci Serigne Touba doon jaarale ñun ña mooy baatu laa ilaha illallah képp ku ko tudd xalaat ko sa xel yëg ko sa xol xam baatin ba da nga jàkkaarloo jëmm yàlla wa in takun muqtadiyan fa nafiu aw la maqtasim yaa uqayu bi ka bi laa ilaha illallah muxtaam sinu ala boo dee aji tàmbali del dàq di saxal di wax laa ilaha illallah boo demee ba àgg nga gàttal ci Allah kon tàmbali ba mooy baatu laa ilaha illallah boo xam ne dina koo jox ci ndigal ne ko rek nga jug di wax laa ilaha illallah boobu ni ko waxee xam nga yàlla wax ne ñu koy tudd wala asaw usafaatuhu biha dinañ ma tudd sama tur yu rafet yi dinañ ma tudd suba ak ngoon dinañ ma tudd lu bëri ndax su ma rabaxoon kasiira ndax su ma rabaxoon bu rafet waa sila loolu yëpp yàlla wax na ko waaye nag yeneen ci bi sax li mu tudd tur ñu ko jox dañ ko jox ci ndigal yàlla moo ne yeneen ci bi woote ci sama ndigal tegal ko lamp bi leeral kon foog nga teg ko ci ndigal ndigal loolu nag dana koy jox mooy imaamu raati imaamu raati ci jamono ay nit ñoo koy sos waaye imaamu raati yàlla moo koy sos Cheikh Moussa nag imaamu raati la ci imaamu raati ngay jox sa bopp mu xamal la nag yoonu xaqiqa te njëlbeen nga mooy mu jox la baatu laa ilaha illallah nga di ko sikar boo ko sikaree nag laa ilaha la muy def ci yow la sëñ Tuba wax ne fa man yuridu kashfa si dara mën a yut daa dunya talaxal bay naa li ngay fase àdduna fase bu bér dafa am ci baatu laa ilaha lu ñuy wax nuurul xidaayat mooy leer gi nga xamante ne moo lay fase loo àdduna mais tant que sa xel bi ak sa xol bi mi ngi ci àdduna mënoo koo jege yàlla mukk na kon sëriñ ma nag ginnaaw moom la joxe baatu laa ilaha ci ndigal nag la ca des nag ci saafante la la yóbboo ci yàlla man ilaha
innaha tunalu bil muqabala wa musafati la mujadala ñi nga amee ci saafonte waaye kenn ko amee ci wérante ak dagg yàmbe waaye day fekk la saafonte ak ci yàlla mun faa ak am jàmm te kooku mooy Cheikh Moussa tey que ça. kon day mat tamit ñu xam ki nga xam ne mooy sufiyanke bi moom nitu tasawuf moom dundi na nan la war a mel ci digganteem ak jaam yi nga xamante ne ñoom dunduñu sufiyanke boobu dunduñu tasawuf te mu war leen ci woo ngir la njëriñ bi nga xam ne moom la yor. alhamdulilah amul sikk sang bi nitu tasawuf bi melokaan bi nga xam ni moom la war a amee jëme ci jàmm ndaxte dafa am ña nga xam ni bëtub saay lañ am ña nga xam ni seen bët dafay bët saay waaye nag yegg ba ci baati kon nag nitu tasawuf bi saay ratan comme sang bi ni ko laalee dafa am melokaan yi nga xam ni melokaan yooyu moom dañuy xamee nitu tasawuf bi ci saay ndax la dana alkaloo ay ponkal naax li su leen di xamee ñun xaar si ñoom sabaxatan juróom-ñaar muy sumtan da ngay noppi wa juuxaan ak xiif wa jisnaan bi bidaxati ak bàyyi bida wa tawbatan ak tuub wa sihran ak fo wa xuslatan ak beru su mastixaamatan mu ne ak topp ñub te doo ko bàyyi mu ne fa nixmat li moo gën xuslatan ci jikko kon loolu la moo tax saayir ko muy daw parce que ki nga xam ni bëgg mi àggul ci baatin bi bu ko defee moom muy mën a xool loolu la xam ni kii kat am na lu ma ëppale waaye dafa wax ni mu ne sumtan bi mu ne damay noppi ci lépp loo xamante ni amul njëriñ maanaam bépp jotaay boo xamante ni kàddu yi fay xewee kàddu yu ñàkk njëriñ la ñu ne damay noppi ci loolu waaye boo demee ba war a wax yow mi ci suuf da ngay fexe génnee leen ci journalier bi ñu nekk waaye fexe indi leen ci nuur yi kon li yëkkati sa kàddu jëme ci jaam yi mooy da ngay fexe génnee leen ci lëndëm gi ñu nekk waxtaan ak ñoom ba convaincre seen xel ñu mën leen a defar ci yàlla mu ne keroog sa kàddu bi mu yëkkati dafa yëkkati ngir loolu muy soxla mu ne joxoon xiif bi nag ndax yaram doomu aadama dafa am ay désir yu fa nekk ñu koy wax attache terrestre doomu aadama bi jamono bu nekk yaram bu fexee ji di suur da koy yóbbu ci sàggante dañ koy ëppal li koy bëri li koy yokk mooy nelaw ak la ci topp moo tax mu ne juuxaan ak xiif wala ci naan ak bidaat maanaam ak bàyyi lépp luy xeetu bidaa ni tasawuf du dox ci bidaa bokk na ci liñ koy ràññee ndax lan lépp loo xamante ni nii weesu na ginnaaw alxuraan ak xadiis dañ ne lépp loo xam ni teguwul ci alxuraan ak xadiis loolu moom mooy di bidaa kon moom mu ñëwee dafay tënku ci alxuraan ak xadiis du génn loolu dundal kon dafay sori lépp luy xeetu bidaa wa tawbatan ma xam ne tuub dafay nekk gàllaaya ndax ñoom seen tuub bokk na tuuru astaghfirullah déedéet ndax dañ leen tuub xaqiiqatan mooy wa yajibu alayhi hifzul jamii jawaarihi mooy ki nga xam ne wattu na moo leen koy cëram ba dootul dem ci lu yàlla jëmut kooku tuub nit ki tasawuf fi boo ko xoolee moom ci dimension boobu moo koy gis wa tawbatan wa sihran jamono bu nekk dinay jaay ay nelawam bokk na ci li ñuy ràññee nit tasawuf bi jaay bi muy jaay ay nelawam ngir déyaale borom ndax jamono bu nekk nit ñi ci dund gii ñu dund moom nitu tasawuf bi dugal ci dund gi moom la Sëriñ Tuubaa def ci Masaalikul Jinaan wa fikratul zuhaadi fil fannaa'i dunya wa xiratil wasaa'i maanaam ñoom dañoo jeex ci àdduna bi boo leen xoolee seen i melokaan gisoo mën na ndóol loolu melokaan yi fi ndax bàyyi gi ñuy bàyyi seen yaram sàggane gi ñuy sàggane seen yaram waaye nag ñuy dundal seen ruux kon bokk na ci xewal muy nelaw yi ñuy jaay ngir déyaale seen borom bokk na ci feeñuwaay nit ka suuf waxul la tan ak beew mbir yàlla jamono bu nekk da ngay gis ci bërëb yu sori lay bàyyi ko ndax nit yàlla yi ci xabaar bi leen yàlla di tànnee dafay sori léegi xul la tan boobu noonu muy beew boobu ñoom dañ koy tàmm moo tax dafay nekk seen meññeente dafay nekk seen feeñuwaay fépp fa la fekk rek dañuy beewu ngir mën a xalaat ci yàlla ngir mën a yokk seen xabar ci yàlla
nekk ci àdduna boo ko xoolee moom ba lay delloo ci yàlla ndax ak feeñuwaayam ak dëddoom ak jamono bu nekk laajee biir ñi nga xamante ni ñu ngi laajee biir jaamu yàlla yi di dellu ci borom bi kon tamit mooy ñi nga xam ni jamono bu nekk ñi nga xam ni réeré nañ seen borom moom nit yàlla boobu moom tas moom nit tasoo boobu mooy ki nga xam ni moo leen mën a laajee biir ndax lan ba léegi dafay dalal ci awliya moo tax mu ne al awliya adina bi tasdiqi wa sidqi wa saxi mu ne borom xam-xam yooyu ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii nit ku suuf yooyu ñoom ñooy wéral li diine am na ci kaw suuf ndax wal awliya adina bi tasdiqi li diini wa sidqi saxi wal anbiya wa taala rusulu wastaraka bi rahmati rahmani kama bihi nasa jawla islam lakin ma isman al anbiya hada ma ko ci nit ci li waxtaan ñu la ko sëriñ Tuuba ande kon ñoom jamono bu nekk taal xolu doomu aadama bi waaye delloo ko ci biir borom mooy seen yitte ba tax na ñoom boo leen xoolee nag ci seen yéene wala ci seen doxalin wala ci seen melokaan mën nga leen a xeeb de mën nga leen a xeeb waaye nag lii waral loolu mooy jamono bu nekk dañ leen ci àdduna ndax alxuraan dafa lu leen mu ne yaa ayyuhal insaanu maa harraka bi rabbikal kariim alxuraan bi mu déggee loolu nit ki nga suuf moom dafa daw dekk dellu foofu noonu yaa ayyuhal insaanu ay yéen nit ñi maa harraka bi rabbikal kariim ana lan moo leen nuyu seen diggante seen borom moo tax am na koo xam ne këram moo ko nuyu am koo xam ne jàpp bi ñuy jàpp oto moo ko nuyu am koo xam ne wër bi ñuy wër ay soxla yoo xam ne moo ko nuyu nit yi yàlla gi nag nit ka suuf moom mu ñëwee ne day tëdd loolu noonu yëpp waaye nag dundal lu xam li nga xamante ni moom moo bàyyeekoo ci boromam te képp koo xam ne andi nga ci moom boo ñëwee dina la fàttaloo si jëmm ji waaye nag dundal sa ruux ba sa ruux yi mujj moom si jëmm ji nit ko suuf gi moom ci xadara boobu loolu lay doxee ndax boo xoolee ñi nga xam ne lim nañu ci ay nit suuf bari nañ waaye ñu kii mën a seeti dundam ki nga xam ni xamuñu ko waaye mën nañu wax ak suuf ci moom mooy Cheikh Moussa si ñaar borom daal ndax dundam fi mu tàmbalee ba fu mu yem billahi lazi laa ilaha illa huwa nit yàlla tigi la lan moo tax dañuy andi dalil parce que ki nga xam ne nee na man Cheikh Moussa musuma mooy mu ne man Cheikh Moussa musuma mooy dafa ne foofu nag dañuy taxaw ndax lan bakkaar bi nga xam ni moom mooy daf nit ki dafay andi ci ñaari mbir sirkul jalis dafa am ak sirkul xasit mooy bakkaar bi nga xam ne ci bakkaar yi àndimay si lañu toppee loolu képp koo xam ne ñam nga yaru doomu aadama boo ñëwee bakkaar boobu di ko àndaale ak bakkaar bi nga xam ne nit ñi réere bi ñuy réere boromam mënul am fàtte yi ñuy fàtte boromam bakkaar boobu la ruux yi di àndaale moo tax ñaari yooyu ñoo am Cheikh Moussa Cissé bi mu juddoo dafa fekk way juróom bu góor di dund ci leeru yàlla kon mucc na ci sirku bi nga xam ne moom la jëlewoon ci aadama yaa moom mënul sirk ndax dafay judd ci tarbiya màgg ci tarbiya bu àggee ñu tasfiya ko moo tax ñu ne doomu nit yàlla yi doomu jàpp lañu ak leen ki nga xam ne dafay juddu dem ba am 20 ans wala 25 ans uti wasila bokk na ci nga xam ne dafa juddoo kër wasila bokk ñu de Cheikh Moussa yaramam mu toppee ci yaramam dafa judd ci yàlla te mu xam nag yàlla tànn na ko ci xaaral la ndax pour nga xool sa wàll fii jamono yàlla fii jamono toll ci Cheikh Moussa la ci jël koo ci moom la toog kon ki nga xam ne yàlla koy tànn kooku it surtout yàlla ci lu xam kon nag bu ñu demee ci moom Cheikh Moussa ginnaaw bi mu jotee xam-xam ci daara ci liñ nekk ci moom dañ ne juróom-ñaari at ak lu ko ëpp lépp rek ngir dundal xam-xamu maarifatu billaahi nga xam ne moo nekkoon ci moom bi ko defee xam-xam boobu bi mu demee ba màññ ci moom mat sëkk ci moom bi mu génnee ci waxtaan la waaye nag taxawee woon tant que xaqiiqatu waaye tamit rafetal sharia kon loolu moo feeñoon nit ku tasawuf bi nga xam ne moom la doon te it loolu la ñu tegtal kon nit ku tasawuf gi mooy ki nga xam ni na ko Sëriñ Tuubaa waxee fa kulluhum képp ci yow yàlla moom dinañu woo al muridiina taalibe yi ilaa taa'ati rabbil arsi jëm ci topp borom aras ay subaa jàll foofu ñu mën feeñee waaye nag bis ci xamante ci ñun dégg ko ba léegi dafay ñëwaat mu ne nit ku tasawuf bi moom dalay fekk nga toog xamoo dara ci yàlla gisoo dara ci yàlla mënoo dara ci yàlla mu jëlee ci xadra bi suuf bi nga toog yóbbu la ci xadra bu kawe bis ci xamante ci ñun Sëriñ Tuubaa ne faraat taxaar bu reetaan aada kenn
alladi laa ilaaha illaa huwa lépp loo def lu nekk lépp loo def lu nekk teg nga ko ci jaam waaye sa jaam boo fay dina ci am ndax maa ngi déglu ndax dañuy dafa amul wax ci loo xam ni nit ñi dañ koo àtte woon yi sariyatu la fekk axiratu lay wax mu ne waaye jub dana war xale yi ci kan mukallaf bi xifsul lisaan yi ci mu wattu am ñam minal faxshaa yi ci ay ñaawteef minal faxshaa yi ci ay ñaawteef wa aymaani talaahi ak wax yu bon mu ne tamit wantihaaril muslimi moom warul tëdd ab jullit wa sabbihi wa huwa saaga wa tawfihi wa huwa ragaloo li hayri haqqi shar'i ci lenn lu dul àqi sharia képp koo xamante ne nii wattu woo muy li ma waxoon hisul jam'i jawaarihi képp koo xam ne wattu woo sa làmmiñ wattu woo say loxo wattu woo sa tànk wattu woo sa nopp lenn lu ci nekk nag wattu ko mooy bët na fexe dara ci boromam ba gis ko nopp na fexe di dégg sabaxa lillaahi maa fi samaawaati wa fil ardi wax jooju mu koy dégg kaddu jamono bu nekk na sax ci di tudd yàlla bakkan na sax ci alhamdulilahi ala kulli haal tànk nag jamono bu nekk na sax ci di dox ci li yàlla gërëm képp koo xam ne wattuwul ay cëram ci maqaama boobu mënul def li nga xam ne ndax dari indi dox moo tax loolu lañ am ci li ñuy feeñe ci nit tasawuf ndax nit tasawuf neexut a xam neexut a xam ñu ngi dégg bu baax a baax a baax Alisa kon dañuy dugal suñu deuxième invité bi nga xam ne moom la ñu waxoon ne mu ngi woon ci yoon bi mooy Cheikh Fallou Ngom bu ko defee ñu mën a wéyale programme bi kon dañuy sant Cheikh Mouhamad Bachir bu baax a baax ci yombal bi ñu yombal invitation bi kon Cheikh Mouhamad Bachir jërëjëf yàlla yokk xam-xam